Sargal Douma Soubi, nous sommes champions zone 20, nous récemment les 8 grands, donc nous sommes Sargal Sali, joueur, donc tu peux pas venir depuis le soir.
صاف صافال كومين جوكي كومين جوكي سار غاليا اه
Thank you.
Thank you.
Come on.
I'm going to go to the hospital.
I'm gonna go to the hospital.
Merci, Gaïo. Thank you.
waaw gaay xamna fi lañ ko yëmalé gaay dañu am soirée xamna mo fa ñu ko ko ñu donc ci sama dañu